ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen première vidéo spéciale Ramadan. ci suñu vidéo bi tey dañuy wëy ak yéen ci série bi ñu tàmbale woon ci weeru koor bi weesu muy ndax alquran waxi yàlla la, ñu leen ci indil ay leeral, ay preuve, ay kémtaan ci anam yu bari te wuute. tey ci vidéo bi dañuy ñëw ak yéen ci alquran ak histoire ci naka la alquran nekkee kémtaan bu ñu sukkandikoo ci histoire, ay mbir ak ay xew-xew yoo xamante ni doomu aadama bi mënu ko woon a xam ci yooyu jamono te alquran waxoon ko mu mujj am, mu mujj gis ko, muy gën a dëggal ni téere bu sell bii di alquran mënul jóge fenn fudul ci yàlla sunu boroom. saar wii di al masad di saar wi tàmbalee tabat yada abi lahab nekk suura 111 moom képp doyoon na pour firnde ni téere bu sell bii di alquran mënul bàyyeekoo fudul ci yàlla sunu boroom. ci naka saar wi mi ngi wax ci kenn ci nooni suñu sang bu tedd bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy abu lahab ak jabaram. suñu boroom di ci wax naka lañuy mujjee ëllëg foofu ca àllaaxira ak ni mu leen nara mbugalee ca safara. en d'autres termes, saar wi dafay affirmer ak confirmer que abu lahab ak jabaram duñu mësa dellu gannaaw, maanaam duñu mësa tuub. te effectivement noonu la demee. gannaaw bi saar bi wàccee, abu lahab ak jabaram dundaat nañu lu tollook 10 ans di soog a génn àdduna. bu abu lahab defoon shahaada, maanaam bu waxoon baatu seede yi képp, loolu rekk doyoon na pour neenal alquran gi yépp, mais musul am. beneen saar wu gàtt bu ñu bari ci yéen miin bu doyoon sëkk ngir wane ni alquran waxi yàlla la di suura nasri di saar wi tàmbalee iza jaa nasrullahi. saar wi mi ngi wax naan saa su ndimbalu yàlla dikkee ak ndam la te nga gis mbooloo mu bari di dugg ci diine yàlla ji, na nga sàbbaal te sant sa boroom te nga sàkku njégalam, moom nanguwaa koonu tuub la. noonu mu ko waxee noonu la xewee. jullit ñi mujj nañu am ndam ci yéefari màkka ya. gannaaw ndam la, nit ñu bare bàbbeeku jóge fu ne tuub ñëw dugg ci diine ji. ba tey jii même nit ñu bare ngi wëy di dugg ci diine yàlla ji. tey islaam mooy diine bi gën a gaaw a màgg ci àdduna bi, diine ji ëpp lu muy tuubal dugal ci ay nit. beneen ndam bu alxuraan prédire waxoon histoire ñëwaat dëggal ko di victoire waa Rome ci kaw perse yi ci jamonoy suñu sang bu tedd bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. empire byzantin romain te newoon ay chrétien ak empire perse newoon ay yéefër bokkoon nañu ci empire yi gënoon a am doole ci àdduna bi. ñu daan laale lu bari. ci atum 615 bi ñu laalee, perse yi dañoo duma romain yi duma yu metti. yéefari màkka ya kontaanoon ca lool. kenn amul woon yaakaar ni romain yi dinañu mën a jugaat ba mën a defaruwaat ci diir bu gàtt ba mën a am ndam ci kaw perse yi. ci contexte boobu ci la ay aaya yu ci mel ni aaya 2 jàpp 5 nekk ci saaru ruum di tekki waa Rom wàcc xamle ni noteef na waa Rom ci réew yi leen gën a jege, wante ginnaaw nooteef googu ñoom it dinañu noot ci biir diirub lu matul fukki at. maanaam ci nasaraan, les Romains ont été vaincus dans le pays voisin et après leur défaite, ils seront les vainqueurs dans moins de 10 ans. comme ni ko alxuraan waxee ci lu yées fukki at ci lu kenn xaarul woon
ci diir bu gàtt juste ci diirub juróom ñetti at maanaam 8 ans romain yi defaruwaat nañu songu perse yi fayeeku duma leen duma yu metti ci atum 623 mujj dogali leen ci atum 624 aaya bi continue wax ni yàlla moo yor dogal yi ci la njëkkoon ak li mujj bu boobaa way gëm ñi dinañu bég ci même at mi romain yi am ndam ci waa perse yi la jullit ñi tamit njëkk am ndam ci yéefari màkka yi ca xare badar di firnde li alxuraan wax ni way gëm ñi te mu namm ci jullit ñi dinañu bég subhanallah muy ñaari victoire yu alxuraan xamle ay at laata muy am ci ay mbooloo ci ay armée yoo xamante ni ñi ñu doon jàmmaarloog ñoo leen ëppoon ay junni yoon li gëna yéeme ci mbir mi mooy waat yi nekk ci ñetteelu aaya bi muy fii adnal ardi di tekki ci réew yi leen gën a jege maanaam bërëb bi perse yi amee woon ndam ci waa Rome baatu fii adnal ardi day tekki tamit fi gën a suufe ci suuf si historien yépp dëggal nañu ni xare boobu mi ngi xewe woon ci wetu mer Morte nekk ci diggante Israël ak Jordanie bërëb boobu tey géologie ak science dëggal na ni mooy le point le plus bas de la terre sous le niveau de la mer maanaam bërëb bi gën a suufe ci suuf si subhanallah en 2013 ay archéologue dañoo découvrir benn cité maanaam ab dëkk bu suulu woon lu yàgg tolloon à peu près 15 mètres ci biir suuf si ca réewu Irak boroom xam-xam ak chercheur chrétien ak juif yépp ànd dëppoo d'accord ni bërëb boobu ñu découvrir cité de Our la cité de Our mooy dëkk bi suñu maam yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam dëkkoon gane àdduna gannaaw ba ñu ko siiwalee ci média yi même Pape François ci boppam en 2021 déplacé wu na ñëw seet ci bërëb ba ak mbir yu ñu fa gis moom ngeen gis nii ci image yi archéologue yi ak chercheurs yi découvrir nañu fa lu ëpp 35 000 artefacts maanaam ay mbir yu yàgg lool te suulu woon ci biir suuf sa ci mbir yooyu ñu gis bokk na ci ay téeméeri statue maanaam ay xërëm ci xërëm yooyu am 3 xërëm yu mag yu ngande yu ci gën a ràññeeku statue bu am jant ci kaw bopp bi bu am weer ci kaw bopp bi ak bu am planète ci kaw bopp bi di 3 xërëm yi gën a mag yi xeetu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam daan jaamu di lu téere bu sell bii di alxuraan xamle woon lu yàgg lu ëpp 1400 ans ci ginnaaw laata ñuy découvrir bërëb boobu ci suura 6 aaya 76 jàpp 78 alxuraan mi ngi ñuy xamal ni waa xeetu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam dañ daan jaamu jant bi weer wi ak corps céleste yi lii kéemtaan ci mbir mi mooy bu weesoo alxuraan ci histoire amul benn téere bu préciser exactement yan façon xërëm la xeetu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam daan jaamu même bible bi nga xamante ni moo jiitu alxuraan te ñenn ñi jàpp ni moom la sallallahu alayhi wa sallam copié amul précision duggul ci détails yi comme ni ko alxuraan defee li bible bi xamle mooy dañ daan jaamu yeneen yàlla képp yam fa
turu yonent yi ak malaaka yi seen cosaan du arab tur yu ci ëpp ci làkku hébreu la bàyyeekoo. làkku hébreu ne woon aw làkk bu dee woon lu ëpp 400 ans maanaam 400 at laata ganek àdduna suñu sang bu tedd bi sidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci 19e siècle bi la ko ay woroom xam-xam ak ay chercheurs dekkalaat ngir mën a xam cosaanu yenn waat yi ak lan lañuy wundu maanaam étymologie et signification des mots. benn ci tur yi ñi leen di jox di turu malaaka yàlla bii di jibrail wala ñu ne jibril. turu jibril mi ngi jóge ci làkku hébreu gibril wala ñu ne gabaril. gabar ci làkku hébreu li muy tekki mooy boroom kàttan gu bari. il li muy tekki mooy yàlla. lépp suñu ko boolee di firi boroom kàttan gu rëy fa yàlla. lu ni mel alxuraan xamle woon na ko lu yàgg lu ëpp junni at ak lu teg laata ñuy dekkalaat làkk wii di hébreu. ci suura 80 gannaaw bi mu xamle ci aaya 19 alxuraan ji waxi ab yonenti la bu tedd te mu namm ci baatu yonent malaaka yàlla bii di jibril moom mi ñu yónni alxuraan pour mu jottali ko sidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lan la ci teg zi xuwatin inda zil arsil makin boroom kàttan gu rëy fa boroom gàngu naay aras la. maanaam définition jibril. subhanallah muy lu kenn xamul woon ci arab yi ca yooyu jamono. pour jeexal ak yéen dañuy ànd ak yéen dem ba réewu Pérou nekk ci Amérique du Sud pour xamal leen beneen ci kéemtaanu alxuraan yi. ca réewu Pérou dañ fa découvrir ay montagnes yu am ay couleurs yu bari ñu leen di woowee montagne arc-en-ciel. tey fu nekk la doomi aadama yi di jóge pour visiter montagne yooyu muy lu raar teg ci nekk aussi bërëb bu naqaree dem moom ngeen di gis nii ci image yi. mais li ñu bari xamul woon mooy à plus de 13 400 kilomètres de Pérou ca continent Asie ca péninsule arabe ca dëkk buñ naan Makka lu ëpp 1400 ans ci ginnaaw ab benn waay boo xamante ni mësul génn réewam mësul jàng mënul bind mënul liir xamle woon na ni am na ay montagnes yu ni mel ci àdduna bi ci ab téere buñ wàcce woon ci moom muy alxuraanul karim. xanaa gisuloo ne yàlla moo wàccee ndox mu bawoo ci asamaan si ñu daldi cay génne ay meññeent yu wuute ay couleur. am na it ci tundu doj yi yuy sësaloo te weex ak yuy xonk yu wuute ay couleur ak yu ñuul kukk. suura 35 aya 27. kan moo ko mënoon a xamal lu ni mel ca yooyu jamono? tontali mooy kenn rekk la mën a doon muy ki xam lu nëbbu ak li feeñ li weesu ak li ñëwagul nekk fépp di gis lépp muy yàlla subhanahu wa taala. lii moo nekkoon tey seen première vidéo spéciale ramadan ñu leen di jox dig daje ci seen deuxième partie alquran ak histoire ak ci yeneen vidéo ci yeneen domaine ñu leen di ñaanal koorug jàmm di ko sàkku ci yéen jaa ngeen jëf.